أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا batay ñu wëy ak laaj yi nga xam ne moo jóge ci ay tuut tànk yu nekk foofee ci France laajum ñetteel bi mooy kan mooy Serigne Touba kii Serigne Touba Serigne Touba day mooy Ahmad ibnu Muhammad Cheikh Ahmad Cheikhu Ahmadu Bamba radiyallahu anhu turam mooy Ahmadu di ku ñuy wax sëñ Maam Mor Anta Sali mooy woy juróom bu góor moo tax ñuy wax Ahmad ibnu Muhammadin ibni Habibillah Maam Mor Anta Sali woy juróom mooy Habibullah moom it di Maam Balla Maam Balla itam ku ñuy wax Maam Maaram moom mooy Muhammadul Xayri mooy aw turam mooy woy juróom Maam Maaram itam ku ñuy wax Habibullah mooy woy juróom moom it ku ñuy wax Muhammadul Xayri al Kabir di woy juram ku ñu wax Saïd di woy juru Muhammad al Xayri moom yi mu mag ma Ousmane nag di woy juru Saïd Ousmane nag moom moo ñëwoon Jolof moom moo njëkk a wax wolof ci ñoom ndax ñoom seen cosaan seen ak seenu càll la ay sëti yonente bi lañ sallallahu alayhi wa sallam ci xeex yi amoon ci réew yi naar yi rek moo tasaare seeti yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu dugg nag ci biir Afrique moo tax Ousmane mii nga xam ne mooy maami mbakke yooyu wax nañ ne moo njëkk a wax wolof ci ñoom ba ñëwee nag Fuuta lañ jaar doo ko ñëw Jolof doo ko dugg nag ci biir réew mi kon mooy Ahmad ibnu Muhammad ibni Habibillah ibnu Muhammad al Xayr ibni Habibillah ibnu Muhammad al Xayr al Kabir ibnu Saïd ibnu Ousmane ñi ngi feeñ jamono ci fukki fan ak juróom ci weeru baraxlu muy Saabaan mu weer wi jëkk koor ca dëkk bu ñuy wax Mbàkke Bawol ci atum 1270 ci wax ji gën a wér am na ñu wax yeneen i dat am ñu ne ñaar fukki fan ci weeru tamxarit la feeñ 1272 am na ñu ne ñu wax yeneen dat waaye mel na ne wax ji ci gën a wér mooy bisub gaawu di fukki fan ak juróom ci 1270 tolloog fukki fan ak ñett ci weeru mai ci 1854 ci la sëriñ bu mag bi Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu feeñ ca Mbàkke Bawol Mbàkke Bawol nag dëkk la boo xam ni maamam ji ñuy wax maxaram muy Muhammadul Xayri moo ko sañcoon waajuram mu góor muy sëñ Maam Mor Anta Sali di Muhammad ibnu Habibillah borom xam-xam la woon rawatina xam-xamu fiq da cee géeju woon nekkoon boromam xel nekkoon ku sàmm ku dëggu ku wér ku ñëpp xam ca Kajoor waajuram wu jigéen nag moo ñuy wax Maryam bintu Muhammad ibni Hammad ibni Ali al Musubi moom la ñuy dàkkantale jaaratullahi mooy kii dëkk ak suñu borom tabaaraka wa taala ngir ak mbaaxam moo taxoon ñu di ko dàkkantale ci loolu ak ragal yàlla ak jaamu yàllaam yu bari moom soxna su baax la woon te ragal yàlla te teel a mokkal alxuraan te bari woon xam-xamu diine daa ko sonne itam moom waajuram wu jigéenam li ñuy wax soxna Astawalu moom it dalaa jàngale mu xam-xam sax moom waaw soxna Astawalu am na diir bu yàgg boo xam ne guddi gu ne ab kaamil lay naafila ci liñ wax ci liñ nettali sëriñ bu mag bi nag Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu ab shérif la mooy ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la sëtoo ci ñaari wetam yëpp wetuk waajuram wu jigéen te mooy soxna Maam Jaara mooy mbusoo bi ñoom seenu càlla la moom mel na ne leer na sëñ Mbàkke Buso def na ci risaala bu am solo nasabul Buso bi
ku ca dem di nga ci xam lu leer. ñi sant Mbàkke itam noonu ñu ko waxee ñoo ko Alu Modina la ay mbokk lañ te Alu Modina la ca gànnaar moom ñëpp xam nañ seenu saraf seenu sëtoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. loolu nag ku dellu ci lu mel ku mel ne Cheikh Mouhamadou Diouf Dagana ci Irwaawu Nadim tudd na seenu saraf leer na ci lu bari. ak ku mel ne sëñ Moustapha Lo def na ci ab gëstu ci téere bi mu tuddee xaqaayiq an xayaati xaadim rasul. ak docteur Mouhamadou Wuld Ahmad Misk ci karamal Cheikh Ahmad Bamba wax na ci sarafu sëñ bi. ak Cheikh Mouhamadou Misk ba tey wax na ca ku ñuy wax Ahmad Wuld Habib Ahmad ibnu Habib nee na moom it ci téere bi mu tuddee al i'daad wax na lu bari ci leeral sarafu sëñ bi mooy sëtoo gi mu sëtoo ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. sëriñ bu mag bi nag Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu dafa feeñ ci askan wu baax wu yàgg ci ak mbaax wu ñëpp xam ci diine ak xam-xam ak wu sell. moo tax baabul Cheikh Sidiye di ku ñu xam ci gànnaar lool sax nag baaba wultu Cheikh Sidiye moom la ñuy wax Cheikh Sidiye baaba ba muy tagg sëriñ bi dafa wax ne xuyyitumu ahla bayti alfadli wal adabi wa manzili aljuudi wal aliyaai wal qurabi wala tazal daarukum malqa rixaali biha yalqa almurabbuuna ma yarjuuna min arabi yalqa almurabbuuna wal murab mooy dafa wax ne maa ngi leen di nuyu yéen ñi nga xam ne njabootuk ngëneel ngeen njabooti teraanga ngeen njabootu jege yàlla ngeen njabooti tedd nga ngeen njabooti ëdëb ngeen waaw ndax seen ëtt yi ku baax ku ne wàcc na fi ku baax ku ne wàcc na fi waaw te kenn ku ne bu ñëwee la muy sàkku moo xam xam-xam la wala xeeti teraanga jum doon dana ko fekk waaw kon Cheikh Ibrahima Diouf Masari dafa wax ne min usratin qad raqaw turran dura sharafin ma fihim gayru sajjadin wa hammadi nee na njaboot lañ goo xam ni ñëpp ñu baax lañ te tedd ndax ay sujjootal kati suñu borom rek moo ci ne ñuy kennal suñu borom ñu wéetal suñu borom ñu mën a jaamu yàlla rek te ay santkat ñoo ci ne kon ci njaboot googu la feeñ. ma ñëw nag ci lenn ci ay meloom sëriñ bi li gën a fës ci moom mooy dafa nekkoon jëmm ju taaru léppam rafet xar kanam bu rafet la amee woon moom da doon wëlbatiku ci géejug taar xar kanam bu sell te rafet koo gis sopp ko kàddu gu neexit la amee woon jikko yu sell te rafet itam te baax te tedd moom la amee woon jëmmam nag jëmm ju tuuti la woon gudd loon bu ëpp waaye gëtt loon bu ëpp itam xet gu neexit moo daa bonnee ci fi moom dafa fonkoon lool gëtt ak laal loj ko lañ dawul julli wax nañ ne te tuurawul butéelub sikki fu masaa toog itam penku lay jublu col gim daa sol da daa ëpp jëmm ja col gu ñagas nag la daa doon loxoy mbubb yi xaw a yaatu tuuti bu masaa di kàbbar wax allahu akbar doole la koy defee jàkka jëpp dañuy yëg ne ki wax allahu akbar du ko tayel te du ko doyadi bu masaa di dox itam wuti jàkka ja kenn mësuta mën a ànd ak moom ndax dox bu gaaw lay dox ni ko rasulullah sallallahu alayhi wa sallam daa defee ay waxam it wax yëpp du wax ju baax la digle lu baax la ak tere lu bon mosula wax ay larax mbaa ab sabaan am njàngam itam gàttal gi mooy sëñ Basiiru wax na ne waajuram da ko joxoon ki ñuy wax tafsir Mbàkke Ndumbe mu jàng fa ba jege mokkal far tafsir nag génn àdduna ginnaaw bi itam waajuram jox na ko sëñ Mbusoo bi moo ko tàmbasil njàngum xam-xamam ginnaaw bi lañ ko jox boroom xam-xam bu mag boobee muy Sàmba Tukulóor Ka di sayyidu daar ginnaaw bi itam daana dem ci alqaadi ma jaxate kala di weccante moom ci xam-xam daana dem itam ci ki ñuy wax Cheikh Mouhamad ibn Mouhamadin Karim Daymaani nga xam ne lu bari ci xeeti xam-xam yi ci moom la ko jëlee ci wàllu tafsir ak usul ak mantiq ak bayaan
kon te teewul nag Maam Mor Anta Sali mi nga xam ne nag mooy waajuram moom nga xam ne moom université bu mag la yoroon ci jamonoom moom it jàngal na ko lu bare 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 bi mu jàngee nag ba jeexal mboolem li ñuy jàng ci jamonoom la tàmbali jàngale ci jamonoy waajuram itam ci la tàmbali di taalif ay téere yoo xam ne am na ci yoo xam ne sax waajuram ci boppam jàngale na ko ak jaamoom yàlla itam mën nañ ne dafa feeñ rek jamono daal di seeyal ak bëggam ci suñu borom tabaaraka wa taala tax ko jaamu yàlla nga xam ne bu ñuy joxe misaal ci ragal yàlla ci jamonoom moom ci moom lañ koy joxe bu ñuy joxe misaal ci ragal yàlla mbaa ak sàmm mbaa ak maandu ci moom lañ koy joxe nekkoon ku dëddu àdduna ku woyofal boppam ku daa wax dëgg te du ko ñeeblu ku saxoo woon tudd yàlla ak jàngal Alxuraan lu muy def bismillah la cay jiital ab loxom ndeyjoor itam la daa jëfandikoo ci lépp mësula tiim itam ngir julli maanaam saa yu julli faaw day jàpp loolu da ca dogu woon moom benn yoon na ma sa tiim te booba daa amul ndox te wër na ko sonn ca lool te mun dafa ba am ko yomb yi lislaam di may itam dafa ko jëfandikoo li cëpp masalan bu ma saa wéradi ci cëram lu wéradi bañ ndox du tee mu jàpp daana sëñ Basiru nee na am na taab gu ko masa dal nee na mu di ko raxas deret ji di génn ak dëtt ji ba nga xam ne yow mi koy jànda moom da nga jàpp ne cër bi daa saxul ci moom fekk mi ngi metti waaye moom ndigalul yàlla moom la jiital ci yooyu yëpp julli gu ne itam da ko daa jàppal mosula julli ñaari julli ci menn jàpp danaa wax ne man du ma jëfandikoo ay seel du seeli diine du seeli aada seeli diine mooy menn jàpp nga julli ci ñaari farata ak julli itam mosu koo raw ci àdduna mosula julli itam ci digg waxtu wala ci mujj waxtu ci njëlbéenu waxtu la daa julli danaa wax ne inni uridu an afala inda al amri fañ ma digale rek laa bëgg laay di bëgg di defee ndigal li bu bari woon lu muy woor la itam te bu ma saa woor it daanaka du dog bu am solo lu may ci ay tibbi baraay yu deme noonu moom la daa xewloo daana toog ay fanit te dara du ko dugal ci biiram maanaam du jëfandiku du mos dara waaw dëkke koor ak jaamu yàlla ak def lu baax guddi yëpp it da ko daa dundal mën nañ ne amutoon néeg boo xam ne néegu nelaw la wala lal boo xam ne lalu tëdd la déedéet guddi yëpp da ko daa fanaane dundal ak di ci def ay jaamu yàlla lay misaal ak jaamum yàlla rek mooy ginnaaw timis ak gee daana fi julli ñaar rakka yoo xam ni sëñ Basiru nee na Baqara ak Ali Imran la ci tari ñaar rakka yim daa naafila ginnaaw timis Baqara ak Ali Imran la ci tari léeg-léeg mësula jëfandikoo daal yomb yi nekkoon koo xam ne ci njëlbeenam daa feeñ ci njaboot goo xam ne ay qaadir lañ mu jële ci ñoom wirdul qaadir Maam Mor Anta Sali jox ko ginnaaw bi fi Maam Mor Anta Sali jógee itam yeesal na ko ci ñi nga xam ne ñoo am ay càllala ci biir tariqa boobee muy ku mel ne alxaaj Kamara ak ku mel ne baabul Cheikh Sidiye moom waxoon ginnaaw bi itam jël na yeneen i wérde jëlug barkeelu lu mel ne wérdu Saazali ak wérdu Tijaan yi waaye da ko jëloon jëlug barkeelu daa boole yëpp itam di ko jëfandikoo ci yenn jamono noonu la daa def ay jikkoom itam jikko yu rafet la yu tedd ndax dafa masa daw adduna moom adduna mosu koo bëgg ku doylu la woon ku tedd jëmm la te tedd bakkan ku amoon ak wegu la ku mënoon a muñ la ku sàmm la woon ku safar la woon itam ay waxamit lépp da ko daa màndaxe dawut juum yomb ko woon ndax lu masaa di wax rek da koy natt ci àndaari sariya ak sunna si rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ku tabe la woon alal ji da ko daa joxe ci anam gu yéemu ku moom itam yàlla rek la ragaloon itam dawut jàmbat len nit ci kenn ku may suñu borom tabaraka wa taala lim daa tegoo ci jaamu yàlla itam musu ko wàññi mukk
mësta tàmbali dara itam bàyyi ko wax ne li ci ëpp ci lim tàmbali lu ci ëpp da koy wéyal xanaa yéenal yu sew sewaan yoo xam ne da ci am ndigalu suñu borom ci bàyyi ko nekk noonu itam waxtu ne foo wax ne boo ko mësaa gis mbégam ngay njëkk a gis ku bari woon lu muy muñ la ci kanam jullit ñi moo tax jullit ñi dañ ko jàppe woon baytu maal boo xam ni dañoo jàppoon ne seen alal moom la yor ba tax na ñëpp daa wut si ci moom ay xewal waykat yeeg borom xam-xam yeeg ñi man alxuraan ak shérif yeeg surafaaw yi ñëpp waaw xetli na aw nit ba tey diine lislaam nag moo doon diineem wax na ne diini ilal jannati l islaamu wa huwa ala diinan siwaahu wa da nassun min allahi wax na ne diine lislaam mooy diineem ba ila yawmi diin alquran it ku bëggoon alquran la itam waaye wax na ne bëgg gi mu ko bëgg yàlla kese moo tax li wajhihi alkarimi ahbabtu alkitab laa li siwaahu wa xamaani an itab yaa kitab alkarimi anta habibi wa xalili wa qablu kunta tabibi ku bëggoon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waaye itam yàlla kese moo taxoon it mu bëgg ko wax na ne yaminu rabbiya inna rabbiya ahab lii min siwaahu wannabi baadul ahab giñ naa ci yàlla ne yàlla day moom laa gën a sopp ci lu may moom ginnaaw ba nag rasulullahi laa gën a sopp ci li ci des lépp te waaye nag bëgg gi mu bëgg yonente bi wax na ne yàlla kese moo tax mu bëgg ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mel na ci noo xam ne mësuñu gis ku ko mel ci nit rawatina ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dara wax ne yonente bi adduna benn bànneex moo fi am benn taar itam moo fi am te mooy muhammadun sallallahu alayhi wa sallam muhammadun zinatu dunya wa laddatuha salla alayhi alladi albahrayni qad maraja loolu la sëñ bi wax ne sayidna muhammad mooy taarub adduna mooy bànneexu bu adduna itam sallallahu alayhi wa sallam dara wax ne man am naa lu doy sëkk te ku yàlla jox lu doy da ngaa war a doylu ndax man bëgg naa Mustafa te loolu daa doy sëkk ku ko amul leneen lay wuti feneen ganimtu xubbal Mustafa wa aktafi bi daaka fal moota kafaafan yaktafi loolu ma ngi ko wax ci Futuhul Mukarrami dara wax ne moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom lay dàkk ci lépp loo xam ne yonente bi daana ko def mu di ko def na ko rasulullahi daa defee itam lépp lu yonente bi bañ mbaa dawu ko def du ko def moom sëñ bi loolu moo doon dund sëñ Tuubaa nabiyuna al Mustafa xayrul wara garadi fi kulli shay'in wa ma yabaahu abaahu moom mooy sama yitte moom lay dàkk ci lépp yonente bi dara wétali ko itam dara wax ne muhammadun dikruhu unsi wa mafrahati wa nuuru qalbi wa aadai wa raxaati maanaam tudd yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la wax ne mooy sama wéttalu xol ci la sama mbégte ne ci la sama leeru xol ne ci la sama noflaay ne taaha sururi sarmadan wa junnati anil mamati wal ada wa jannati da wax ne yonente bi mooy aljana la ci moom rasulullah sallallahu alayhi wa sallam loolu nag ku musul cofeel ak bëgg gi nga xam ne moom la gaa ñi di bëgg yàlla ku ci musul dara mënoo xam maanaam kawek bëggu sëriñ bi ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sëñ Tuubaa daana àgg ci wax ne rasulullahi sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga mën a tudd turam woowee nee na loolu day xéewal féetewu ko kaw te nee na loolu man mooy sama cër dëkk ci di ko tudd ci di ko tagg ak di julli ci moom dikru nabiyil mustafa bil madhi aw bisalaati qismati wa ribahi dalika fadlullahi yutihi liman yashaau min ibadihi xayra minan dalika lam ajidhu bittaxayuli bal niltuhu bi mahdi taxsiisi ali dalika nicmatu ilahiy alkarim wa innani an shukriha lastu arim daka alladi tayaba nafsiya kama aqarra ayni wa shakartu niama dara wax ne rasulullahi mooy saafara xolam maanaam médicament bi nga xam ne mooy saafara jëmmam mooy muhammad sallallahu alayhi wa sallam garab gi nga xam ne itam mooy saafara xolam mooy muhammadun sallallahu alayhi wa sallam shifaau jismi wa shifaau qalbi muhammadun sallallahu alayhi rabbi moo tax àggoon na ci bëgg yonente bi foo xam ni moom mënutoon a bëgg leneen lu may rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wax ne bi man bi xubbihi nasitu layla wa dahaban wa fiddatan wa xayla dafa àgg ci fàtte mboolem luy mbiri adduna moo xam ay waruwaay la wala ay soxna wala mbiri alal wala ay dëkkuwaay yooyu yëpp doo ko fàtte
te la ko fàtteloo mooy bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam maanaam da cee màndi woon bu doon am ñollu da cee naan ba màndi sakirtu min xamri mahabbati nabi loolu la wax wala azalu fi sana bi muqnimi bu doon ak géeji neen dama cee lab xariqtu fi baxri mahabbati rasul wa artaji bihi ridaa wal qabul dala wax ne ay bëccëgam daanaka mujj nañ mel ni guddi ci lëndëm ngir bëgg gu tar gi nekk ci moom ahmadu man saara nahaari layla bi xubbihi wa qad ada al layla wax na ne mooy aljanaam wax na ne mooy ay farataam di ay naafilaam di ay sunnaam wasilati wa junnati wa jannati faridati nafilati wa sunnati sayidina shafiina muhammadin salla alayhi bi salaamin samadi wax na ne mooy sàkk moom lay wër mooy càkkutéefam ci lépp bugyati himmati wa aqsa matlabi muhammadin wasilati li arabi wasilati wa matlabi wa muniyati wa jannati wa junnati wa bugyati sayiduna muhammadin afdalu man mada wa man yaati wa man fi zaman moo doon leeru xolam moo tax nag dundam gépp liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci la ko jeexal moom sëriñ bu mag bi dara wax ne diini ya xidmatu nabil maqbuli bi maa li yaxtaara maa sabili maanaam sama diine mooy liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xidmal ko xidma boobee dafa jëloon léppam taabu fikri wa intidaamu kalimi fi xidmati lmuxtaari faxri qalami ak li mu wax ne taxdimuhu yaqadati wa nawmi maanaam sama lépp ci liggéeyal Moustapha laa ko def sama waxtu yëpp sama jamono yëpp moo xam sax jamono yi nelaw ak yeewu lépp jamono yi yëpp daal ci moom laa ko def ala alladi xidmatuhu ashgali maanaam liggéeyal Moustapha mooy ay yitteem di gën a kawe waaye wax na ne loolu lépp nag li tax mu di ko def du bëgg daraja du bëgg alal du dàkk ci leen du bëgg ñu fay ko ci wala bëgg dara taxul woon lu may ne daa bëgg rasulullahi kese rek moo taxoon muy def loolu lépp daani li ixdaami nabi xubbu zaatihi bi xubbi rahiman lam yazal qattu rahmana ni mu ko doon liggéey la nag ci ñeenti anam la ci tënk ba ci jiitu mooy di jëfandikoo sunnaam ci lépp ñaareel bi mooy di tasaare diineem ji di ko jàngale te yàlla kese tax ñetteel ba mooy sax ci di ko tagg at mi mu def ko ñaari xaaj juróom benn weer yi da koy tagg juróom benn weer yi ci des muy julli ci moom ma julli ci yonente bi kon moom it ci anam gi mu ko doon liggéey la bu dee ci topp sunnaam Sëriñ Tuubaa mooy ki gën a dëppoog sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci li ñu xam ci li ma xam man boobu ndax moom da doon tànn mbir mu ne mu seet la ci gën a dëppoog sunna si yonente bi la ci gën a dëppoog la yonente ba tànn la ci gën a dëppoog la yonente ba daa def mu di ko defee noonee te yitte jëm amoon ci wër ak jéem a gëstu ak jéem a xam la yonente ba nekkoon mu nekk ca yitte joojee moo doon yitte ju kawe joo xam ni amatul ci pas-pasam sunni la ci ak julleem ak ni muy woor ak lépp da cee royoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa royoon yonente bi ci jikkoom ju baax ak meloom yu rafet ak yitteem ju kawe dafa royoon yonente bi ba ci colam gu weex googi nga xam ne gu simple lay doon ak nim daa tooginu koo xam ni bay woo xel dara ci àdduna te dawul taw ci kaw ba ci ni muy waxee ak doxam bo gaaw bi nga xam ne lu ci ne dañ ko nettale ci yonente bi ak xeet gu neex gi daa bonnee ci rasulullah sallallahu alayhi wasallam yëpp daa feex ba roy ko ci ak lu muy def wax ci maanaam def ko ci defee ko ci ndeyjooram ak wax bismillah ci lépp ba ci néewal ak lekk ak néewi nelaw ak néewi wax ci lu dul tudd yàlla ak jàng alxuraan loolu it ci sunna si yonente bi la bokk te sëñ bi da ko ci doyoon moo tax sëñ Tuubaa moom moo tax ma ne ku mel ne moom ci roy sunna si yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom man de mosuma ko dégg mbaa ma xam ko danaa wax ne laysat li al yawma xaajaatun uammiluha si waqtifaika xafwal qalbi wal badani man dama amul jenn yitte jenn yitte laa am mooy jéem a topp rasulullah jéem laa topp xafwal qalbi wal badani topp goo xam nag jëmm ji damay fexe bam jëf la yonente bi daa jëf ci jëmmam ja waaye xol bi itam topp xol mooy jikkooy rasulullah sallallahu alayhi wasallam itam mu làmbo ko ak yërmande rasulullah sallallahu alayhi wasallam ak meloy biiri rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ma alladi qafuhu shughli wa xaajaati maanaam xeeñtu ngirum rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo doon ay yitteem moo doon ay aajoom moo doon soxlaam
daana ñaan yàlla sax ne wajal hawaaya taabian li sunna loolu daana ko ñaan yàlla dénkaane mi yëpp génnul topp leen sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mën naa ci jël misaal benn ci dénkaanam mi wax ne ayuha al qawmu saari'u littibaa'i sunnati almustafa raisi siqaati wasluku nahjahu jamian tafuuzu birida rabbikum wa biljannati jumlatul xayri fi ttuqa bittibaa'i sunnati almustafa alaliyi sifaati falxayru fi maxtaarahu almuxtaaru laa fi lladi nufuusukum taxtaaru yéen sama nit ñi na ngeen gaaw toppi sunna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy kilifa ñëpp na ngeen sóobu ngërëm ma bu ngeen bëggee am ngërëmul yàlla bu ngeen bëggee dem aljana ëllëg wax ne yiw wépp mi ngi ci topp rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nee na li baax it mooy li rasulullahi tànn waaye li sa bakkan tànn loolu yow bul ko tànn kon loolu ci ni mu doon liggéeyale yonente bi la bokk ñaareelu xaaj bi ci ni mu ko doon liggéeyale moom rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mooy tasaare diineem ji Sëñ Tuubaa ci jamono dafa seetlu ne sunna si yonente bi dafa tumuranke mooy ni mu wax ne hada wa inna ma alayhi almuqtafa li kasrati aljahli ala annaasi ixtafa la yonente ba nekkoon day réer gu bari tax nañu bari xamatuñ ko dafa réer waaw loolu mi ngi ci maxaaliqu niiraan wax ne bu doon ak kër ga dafa mel lu xaw a daanu ba raaf ba kenn nekkatu ko ba kenn xamatu ko daal kaada tura ka rasmi daarin qad afa mooy li wax ne tanabbahu ya ayuha shubbaanu qaadakumu ila alhuda almannaanu fi anna sunnata nabiyina al amini alayhi afdalu salati kulla xiin kaada tura ka rasmi daarin qad afa fi da zamani li mudiyi alxunafa id turika iqtifaau aathaari salaf li bidain qad zuyinat bayna alxalaf bu doonu kër dafa ràpp ba kenn xamatul sax mandargay kër ga ndax jeexiti mag ñu baax ña salafu saalih te mooy saxaaba ak ñooñu ñu bari dañ koo réere toppatuñ ko topp nag yeneen i bidaa yu kenn xamul loolu yi nag moo tax mu defoon itam jëpp yeesal lislaam daana ko ñaan suñu borom jaddid bi al islaama lidsu bil ulum annafiaati ya xabir ya alim ba suñu borom nag jox ko ndigalul mu yeesal diine ji ci la wax ne diinun siwa islamihi la yuhmadu inda alilahi wa bihi nu jaddidu ak yi wax yi mel noonu di yabussu uluma diini xatti mujaddidan li nahji nabi bil xatti id rasmuhu afa lil mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatahu warra wa inni ahmadu ujaddidu tawxida wal furuca maa tasawufin xawa buruca waaw kon boobee nag la tàmbali di yeesal yéen nam ko doon yeesale nag mooy da cee woo ñëpp rek yaa saa'ili an ayi diinin yustafa inda alilahi haaka diin almustafa ayqin bi anna diina inda allahi islaamuna la diinu zi madahi loolu wax na ci lu bëree bëri wax ne yow mi nga xam ne danga maay laaj jën diine moo wér xamal ne diine rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy ji wér di lislaam da nga ci ne ndax ku ci ne di nga mucc ku ci nekkul nag mën nga am jafe-jafe ëllëg wax na ni itam yaqulu ahmadu ila saada yad'u almala bil ilmi wal ibada ad'u ila ilahi bittawxidi wa ma ra'aytu anhu min mahidi lillahi ad'u bittafaquhi bila maylin li gayrihi wa kulli qabila lillahi ad'u bittasawufi maa makarim al axlaqi wa huwa samia foofu la leer lim doon woote mooy day woote jëme ci tawxid di woote jëme ci fiq di woote jëme ci tasawuf loolu kon mooy islam mooy ñetti xaajal islam yi njëkkoon a wax